asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali ni yéen a ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee chaque semaine day ñëw ci benn gàncax ko am day am ci réew mi professeur wax ñu yan njariñ la am ci wàllum wér-gu-yaram professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. suñu Pape ñu ngi lay fay. ñuy fàttali ni professeur Ousmane Ndiaye mooy borom Boga Bio te ma nga nekk fële ca diwaanu Kër Massar muy praticien mooy koo xam ni fajkat la boo xam ni dafa jëm faj gi muy def dafa jëm ci wàllum gàncax surtout nag gàncax yi sax fii ci réew mi kon professeur li ñu bëggoon xam tey mooy plante bi nga xam ne mooy persil nga xamante ni maam jigéen ñëpp xam nañ ko yan mooy ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram ak nan lañ koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape nuyu nañ la ziar nañ la di nuyu mbokku internet yi nga xamante ne ñu ngi suivre yëpp ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew mi yëpp kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant di la fekk fa nga nekk rek jox la loxo Pape persil defe naa ni moom Sénégal boo ko waxee moom jigéen ñëpp xam nañ ko donc te dafa bëri njëriñ xam naa ne nag am ba njóobeen yi moom roof rek lañ ci xam waaw parce que daam ñoo xam ne ñu bëgg lu saf te fekk njëriñam ëpp na loolu li mu mën a faj bëri na trop waaw moo tax nag ñuy surtout ñuy def émission yi rek pour nit ñi di mën di xam donc am na benn defe naa suma juuma benn livre la xam benn lan la buy wax ni li nekk sa biir waañ na nga nekk moom nekk sa kii. waaw sa médicament say garab benn vidéo xaw na yàgg. waaw kay. waaw kenn ku ne sa waañ. waaw daa war a nekk sa médecine. sa médecine waaw kay parce que li ci waañ yëpp day faj. waaw donc loolu noonu la demee nag. léegi boo defee nag persil bi nekkul rek roof la mën a jëriñ. waaw dinañ ci wax tey njëriñ yu bëri donte bu ma tey fukk sax baax na. waaw defe naa sax war na ko mën a ëpp. ni persil am na njëriñ yu ëpp yooyu. donc parce que bu ñu xoolee dafa riche en fer. am na fer bari na ci trop. dafa riche en vitamine surtout vitamine C. am na ci. waaw am na calcium. am na vitamine K1. am na ay lipides. am na vitamine A. am na vitamine B. surtout B1 B2 B3 B5 B6 B9 B12 donc am na vitamine B quoi. macha allah donc garab la goo xamante ni daal dafa bëri ay njariñ. donc roof bi rek taxul mu jóg. donc ni ñu koy utiliser nag en général boo amoon lu mat 50 grammes. ci persil. def ko infusion. donc man toujours wax naa leen ni lu jëm ci feuille dañ koy infuser boo fekkee nag graine bi baax na jiwu bi day faj wala reen bi wala persil bi noonu rek baax na nga def ko infusion ci 1 litre d'eau benn litre ndox léegi su ko defee nag ñaari kaas nga ci naan par jour mais avant repas nag moo gën avant ngay lekk kaas bi ñu ndekkee ba mu fees nga naan benn balaa guddi nga naan benn muy ñaar ci jour bi avant ngay lekk nag du bokkut ak après repas léegi bu ko defee nag loolu boo ko defee noonu baax na ci feebar yi ñuy bëgg a lim kon defe naa ni niñ koy utiliser leer na waaw donc bu ko defee nii nga koy lii yooyu ma wax loolu ma wax noonu feebar yu mel ni mën na ko faj wala dina ko atténuer ba nga xamante ni nit ki dootu ci am jafe-jafe benn bi ci njëkk muy rhumatisme waaw rhumatisme mooy feebaru tànk ak yax yu métti yu demee noonu waaw ñu naan ko feebaru sedd waaw yu demee noonu nga xam ne moo sonal sunu mag ñu bari moo leen sonal donc bu ñu amee persil boobu di ko def noonu dina leen dimbali sànq ci vidéo bi ñu jógee waxoon nañ la calcul rénal waxoon nañ ci persil donc moom it boo koy naan dina la ci dimbali donc waxoon nañ leen ni nga koo xamante ni buy saw mi du bari maanaam li muy saw bariwul ndoxu saw bariwul maanaam bi saw tuuti lay saw kooku buy jël persil dina dem bay saw normal par exemple donc gis nga loolu da koy régler ki nga xam ne dafa am problème foie bi di am problème moom it buy jël persil baax na day nettoyer foie nga xam ne dafa am problème mu rein aussi persil day nettoyer rein donc yooyu persil da ko loolu moom baax naa xam naa rein daa mel léegi bëri nañu sonn non rein kay dafa sonal nit ñi fi ne Pape dafa sonal nit ñi donc ñi nga xam ne dañu am ay trouble de règle jigéen ñi nga xam ne seen règle du normal wala muy am problème donc bu nee trouble rek mooy mu am problème soit mu nekk irrégulière wala mu nekk abondante maanaam li muy ñëw du normal maanaam règle yi normalul wala muy bari comprendre wala buy ñëw mu ñëw tuuti yëpp rek règle bu normalul la donc yooyu persil tamit boo ko amee di ko defee ni ñu ko waxee woon sànq baax na ci donc ñi nga xamante ni dañu am problème moo règle suñuy jël persil boobu bu ko di essayer di ko naan yàlla mën na leen a saafara ñi nga xam dañu amee paludisme ba ci sibiru
sibro bu ñu amee persil di ko def noonu moom it mu baax na ci persil bi jigéen ñi toggee nga xam ne dafa sibro bu ko digal di ko infuser noonu di ko naan baax na ci moom anti cancer la aussi quoi c'est-à-dire anti cancer bi ñu ko waxee mooy ñi nga xamante ne amaguñu cancer suñuy jël persil boobu di ko naan lu bari parce que dafa am ay antioxydant donc yàlla mën na leen a musal ci cancer du leen dal wala boog du leen dal leen day jafe quoi waa kay loolu ñu wax anti prévention prévention la pour cancer donc di ko jël di ko infuser di ko naan noonu donc pour la digestion aussi ñi nga xamante ni seen problème mu digestion dañoo am problème ci lekk muy rees wala yu demee noonu donc tamit mën nañu jël persil boobu di ko infuser noonu di ko naan ñi nga xamante ne dañoo am problème mu yax les os xam ne yax yi dafa fragile wala mu nooy wala dañu am problème mu yax daal wala ñu amee problème mu cartilage wala ñu am problème mu bëñ maanaam xam nga am ñoo xam ne seen bëñ yi dëgërul yu demee noonu yooyu yëpp ci problème mu yax lay dugg rek donc yooyu bu amee persil bi di ko naan yàlla mën na ko ci dimbali dafa bëri calcium xanaa waaw am na calcium wax naa ko sax problème cardiaque ñi nga xam ne dañu am problème cardiaque problème xol tamit bu ñu jël persil bi tamit yàlla mën na leen ko saafara di ko naan moo ñi nga xam ne dañu am problème xel ak xol yu demee noonu ñi nga xam ne dañoo am problème lu ñuy wax santé mentale mooy problème mu xel ay yooyu yëpp yu bari da ciy dugg ay épilepsie ak yu demee noonu yooyu yëpp da ciy dugg donc bu ko defee bu amee kii bi persil bi daf ko infusion di ko naan yàlla mën na ko saafara ci problème boobu ñi nga xam ne dañoo am des troubles intestinaux troubles yoo xam ne maanaam ci wàllu biir intestin yi nga xam ne butit yi am problème moo xam colopathie fonctionnelle ak yu demee noonu da ci dugg tamit boo ñëwee nga xam ne ci problème bu biir daal seen problème fa la nekk suñu amee persil boobu di ko infuser di ko naan yàlla mën na leen ci defaral xéwal bu baax ñi nga xam ne dañu amee ballonnement xam ne biir bi day ngelaw wala yu demee noonu moom it buñ ko amee dina yàlla mën na leen a saafara ñi nga xam ne dañoo amee infection urinaire mooy bi ñu doon wax sax nga xamante ni suñu ñëwee dem toilette suñuy kii nu mu tuddati tuur ndox ak yu demee noonu day xaw a metti wala muy jafe-jafe wala ñuy am yenn perte ay liquide yu demee noonu yuy génn yàlla mën na leen koo saafara ñi nga xamante dañuy am tamit problème constipation xam dañuy seere lu bari wax ni pour nga dem toilette problème la moom it bu amee persil boobu di ko naan comme ni ñu ko waxee nii nga dem ba dina la lâché di nga dem toilette normal da yombal affaire day éviter constipation waaw donc bu ko defee kon yooyu gis nga yooyu baax na ci kii nu mu tuddati persil baax na ci persil loolu la ñuy wax à usage interne lii mooy yi nga xamante ni yëpp boo xoolee dañ ni la da nga koy naan bu ñu demee ci usage externe li nga xamante ni tey ci yaram yi lay nekk tey yi nga xam ne ay góom ak yooyu tamit boo ko amee persil dëbb ko comme ni ñu ko defee roof wala nga def ko sunguf ça dépend waaw di ko def ci ay góom ak yu demee noonu ay picc wala ay picc kanam ak yooyu wala ay dagg-dagg wala ër ak yooyu moom yooyu da koy saafara loolu la ñuy wax usage externe quoi usage interne mooy li ngay naan mais usage externe mooy li xam da nga koy diwoo yu demee noonu biir yaram ak kaw yaram waaw kay mu ngi noonu donc bu defee yooyu yëpp daal pa persil da koy saafara moom am na benn feebar bu ñu doon waxtaanee semaine bi passé si bi nga si dafa am si loo xam moo tax may xaar ma laaj la ba xam moom da ci muy gonorrhée bi waaw gonorrhée da ci wax naa ko sànq daal baax na ci mooy infection urinaire bi waaw da nga ne infection urinaire sama xel waaw da ciy duggaale waaw yoo xam boo ko waxee rek du bëri day duggaale ci biir boo xoolee sànq bi ma ne les maladies intestinaux moo tax may lépp lu jëm ci biir bi rek en général ci intestin bi ak ci duggaale ay colopathie yu demee noonu da ci duggaale ci biir soo ñëwee ci les infections urinaires gonorrhée bi ñu doon wax ak perte vaginale yeeg yu demee noonu yooyu yëpp da ciy duggaale donc parce que bu nee infection rek dafa xaw a yóbbu leen ñoom ñëpp waaw kay dafay moo tax da ngaa war a sama xel dem ci gonorrhée dafa xaw a yaatu effectivement noonu lay demee donc yooyu yëpp baax na donc xéwal yaa ngi fi de Pape ñun ñoo xamul lu ñu am rek persil wax dëgg yàlla persil yomb na persil yomb na jafewul yomb na de yomb na te noonu la baaxee ci rein lu ko gën a mën ci rein ak foie presque bariwul quoi donc loolu aussi tey Sénégal xanaa ñuy def précision rek nii li nga wax nii yëpp nekkul tam nit ki da koy baxal tey naan ko rek daal di jaaxal waaw kay waaw loolu tam boo ci mën a def ay leeral dina non Pape loolu moom bis bu nañu wax ci reeral parce que moo tax man la chaque jour ma ni damay bëgg a bàyyi faj mi te dinaa ko bàyyi nag parce que man dama waxoon mënu ko keroog am na ko ma woo démb garab laa ko jox 5 mënu ma bii mooy 5 jours yi amagul effet parce que non
non non Sénégal du dem c'est-à-dire que man toujours li may wax dafa leer man nee naa la du ma faj ci nit ci ñetti fan. man du ma faj ci une semaine du ma faj ci un mois. ñu bëri selon feebar bi voilà parce que tamit nit day feebar 5 ans wala 17 ans parfois nit da la wala 20 ans. parfois man nit dama koy wax wala feebar naa 5 ans wala 7 ans wala 10 ans. bëgg nga faj ko. bëgg nga faj ko ci une semaine wala 3 jours wala ci benn garab bu mu jël benn yoon. c'est-à-dire que il faut ñu xam ne loolu du faj. même boo ñëwee jënd garab benn yoon naan ko mu jeex bi soo résultat jëndaatal continuer mais am na ñoo xam ne yaakaar ne benn boobu rek war na leen a faj définitivement. waaw dafa am benn jël ko mu jeex talewul ñu la wérum. waaw dafa am benn xam naa bëgguma koy defal kilifa gu mag la dafa ma dimbali ci wàllu faj bi ndax dama ko doon faj benn garab. daf ma dimbali nag parce que loolu parfois di wax ak ki lay faj daf lay dimbali. te xam nga kilifa yi dañuy am sañ-sañu wax. dama ko jaay benn garab mu naan ko mu jeex gisul benn résultat franchement ndax il faut que nit ñi tamit ñuy waxante dëgg quoi. waaw mu naan ko mu jeex mu woo ma ni ma gisuma ci dara ci li ma waxoon maanaam gisuma benn résultat. waaw ma ni ko kon de noonu la mais nag continuer mais nag mu nekk koo xamante ni ku neexal digal la mu jëlaat beneen garab. franchement ma envoyé ko mu jël quelques jours la ci woo ma. ni ma premier ba kat man la woon gisuma. kon su ma gisee jar na mën na gis naa. waaw daal di ma vraiment léegi gis naa résultat. waaw ma ni ko nag gis nga faj nii la demee. tey boo yemoon ci benn ba rek da naan garab gi baaxul. après du yem foofu de. après day def naan waaj ab triant la. waaw kay waaw. ma ni ko boo yemoon ci benn bi. c'est grave. ma ni ko boo yemoon ci benn bi da nga naan garab gi baaxul. mais da nga continuer yaa ma wal sa bopp ni ma li nga soxla woon yëpp nga ko. ma ni ko nag faj noonu la parce que sa yaram mi ngi doog a am lim soxla ci éléments yi mi ngi koy doog a matal quoi. donc noonu lay demee. mais gis nga garab boobu jeex na mu jëlaat 3e. waaw mais daf ma dimbali ci faj bi parce que kii na ma quoi. sew la loolu sew la quoi. parce que le fait que mu nangu wax la ni gisuma. le fait que la mu nangu continuer waat. te mënoon naa gisaat tam noppi. waaw kay waaw yow bu ko defee mu bàyyi la ci biir yow nga def ne ba léegi. waaw kay garab gi nga ko joxoon faju ko. mais franchement dañu maa la woowoon ne la gisuma kon su ma gisee jar na ma woowaat la gis naa xam nga loolu tamit daf ñuy dimbali ñun ñuy faj. waaw mais même ñuy déglu nii te di ñëw si yow dina leen dimbali waale. waaw mais am na yoo xam ni traitement la. waaw traitement dañ nga war xam lu muy tekki. ni muy tekki waaw. traitement dafa am solo baat boobu. day am solo xamuñu mooy lan. c'est-à-dire que gis nga kii faju Pape benn garab di nga ko jox nit balay xaaj yow am na ko ma envoyé woon audio avant muy xaaj gis na résultat. waaw ndax da koy continuer wala déet. waaw li des si garab bi mu bëgg xam ndax da jar na mu naan. waaw mu ndax jar na mu naan voilà. démb am naa client boo xam ne bi mu fa ñëwee tamit noonu la garabam xaajul. mais nee na ma wér na. waaw ko continuer mais am na koo xam ne gis nga garab googu mu naan mën na ci naan ñett wala juróom te du wér. waaw il faut ñuy xam loolu aussi parce que organisme yi organes yi bokkuñu. feebar yi bokkuñu. nit ñi bokkuñu yaram yi bokkuñu. yooyu tamit foog ñu koy xam. ci ak feebar bi temps bi mu am ci nit ki. waaw tamit bokkul. waaw ban degré la am ci nit ki ban degré la am ci moom. voilà ku bëgg a faju feebar 5 ans. am na benn audio bu mën a envoyé bi ma waaj ne faju na ci réewu tubaab yi 5 ans. waaw te wérul Sénégal fu ne faju na fa. c'est vrai te bu ma ko joxee garab jël na ñetti yoon garab doo ko wér. waaw mu ngoog 4e bi sax moo ko jëlal boppam. waaw mu ngoog moo décidé jëlal ko boppam. waaw c'est-à-dire loolu mooy traitement c'est-à-dire que tey su ma la ko doon misaal Pape dama naan la boo bëggoon a tabax kër. bëgg am fukki brique ni da ngay tabax kër mënta nekk. déedéet. waaw noonu la demee léegi nag nombre de briques ya nga sax la. ki bëgg a tabax ñaari néeg. xëy na moom 200 briques mën na ko tabaxal. mais yow mi bëgg a tabax juróomi néeg ak saal. est-ce que même briques yi moom nga utiliser pour tabax. mën na nekk noonu dong la affaire yi demee. noonu dong la demee. aussi simple que ça. yow bëgg ngaa tabax ñetti néeg. wala juróomi néeg ak saal ak douche ak waañ ak yee kee moom ñaari néeg ak saal ñaari néeg rek la bëggutu sax saal ñaari néeg rek la bëgg a tabax. ak douche. du ngeen bokk le nombre de briques yi ngeen utiliser. faj bi noonu lay demee rek. kër la rek yor na kër yor nga kër. waaw waaye bokk leen ay dimension. ay dimension waa kay. kon waru leen tolloo. waaw nombre garab yi ngeen jël. noonu lay demee rek waaw noonu lay demee rek. loolu foog nit ñi di ko comprendre quoi. fii nag moom loolu dafay nekk problème. naa vidéo yi ñu koy wax sax bëri na pour di fàttali. te nit ñi dañuy yàkkamte bu ñuy faj. parce que dañuy bëgg dañuy négliger seen wér-gu-yaram temps bu yàgg. dem chronique. feebar ba feebar. bëgg faju léegi wër léegi. te ñiy publicité ñëpp dinaan la mën nañ la faj ci 24 heures boo ko naanee si tey si jour mi ngay wër ñi si bëri li ñuy wax c'est pas sérieux. parce que ku am xel rek wala xam ni faj demeewul noonu. nit mënul cancer ngeen ne ko wala joxe sama garabu cancer da nga koy naan tey wér tey. loolu xam nga nag ku feebar moom ndax ko daa yomb. day yomb waaw ndax ki feebar li mu bëgg dafay am lu mu bëgg a dégg. muy wér li mu bëgg a dégg même bu dul dëgg moom la bëgg a dégg. comprendre mi ngi mel ni jigéen ñi rek da ngaa rafet yaa fi gën a kii sañse bi nangam. même bu dul dëgg loolu la bëgg a dégg waaw. léegi nag li mu bëgg a dégg soo ko koy wax
loolu xam nga suñu politiciens suñu bëri xam nañ ko dañuy naxee nit ñu bari mooy liñ bëgg dégg lañ leen di wax parce que nit ki boo ko waxee li mu bëgg dégg des fois dootul nekk fi naan dëgg lu dëgg parce que li nga wax da koo neex nit ñi tam noonu la ku feebar nga naan ko mën naa la faj ci benn fan wax ji da koy neex ba day lay seet si te xam na ne ci biir intérieur am loolu c'est pas logique waaye nag comme daa feebar wér la bëgg dégg mën ngaa wér ci fan day ñëw waaw loolu la quoi loolu c'est subconscient rek quoi doomu aadama bi da nga koy nax mu xam ne da nga koy nax mais day nangu nax parce que loolu Sénégal nag loolu xew daa mel Sénégal dañoo bëgg ku leen nax daa mel Sénégal loolu daa mel dañoo bëgg ku leen nax mais nag c'est yàlla baax na mos naa ko wax ci benn jël temps faju daal su ma juumul benn tubaab laa ko mos a gis ci net bi muy wax ni beneen moromu tubaabam mu ne kii garabam yi baax na mu ne parce que jël na ko 5 ans mu ngi koy jël 5 ans pendant 5 ans mi ngi jël garab yi ñun fii kan nga fi jël garabam 1 an 2 ans yu mat. non yaakaar bi war nañ koo bàyyi. waaw yaakaar bi noonu lay demee. faju daal da ngay faju ba wér. ba wér waaw. doo ne damay faju wér ci ñetti fan wala ci une semaine déjà comme maa ngi faju man li ma amal solo mooy naa wér. loolu ci am solo fajul ba wér rek comme ñi ngi lay jox ay garab yi baax na fajul ba wér. continuer voilà loolu yàlla baax bu ñu nee la traitement 6 mois nga bëgg a faju ci une semaine yaa xayti loolu mënta nekk na. mënta nekk lu nit ay tamit plante yi garab plante yi boo koy jël. day lijjanti problème bi ndànk ba rek. maa ngi remercier benn patient am du ma wax turam sax peut-être laa ko doon faj démb daf ma envoyé daf ma woo sax envoyé ma audio daf ma woo. ni moom mi ngi nii doog jóge ci médecin bi. ni ma doon def analyse peut-être laa ko doon traité quoi. mun ma li ma fa ñàkk ëpp na 200,000. yoo xam ne man ko loolu bari na de mun ma waaye nag wér jar na ko. moom kooku ñi mi ngi faju te jigéen la de. mu wér faju na mun ma waaye li ma ci gën a neex mooy. bu mu xoolee charge virale yi nee na 3 virgule nangam la 3 ñett. dem na xool affaire bi wàcc. waaw daanaka ma ne ko yow kay bu la neexee sax wér nga daanaka parce que médecin bi nee na ko kay yow kay amatul benn problème 3 virgule charge virale bi. mu ne waaye mu garab bi mu mujjee jël ni jeexagul waaye bu jeexee nga joxaat ma beneen dafay continuer ci jigéen la. mais xam nga li ma gën a neex ci wax ji mooy bi ma ne ko bi mu ne ma li ma fa ñàkk ëpp na 200,000 ma ne ko waaye nag loolu métti cher na de mënoo garaawul parce que faj moom. jar na lu ëpp loolu. te danoon xooli yaramam donc bilan ak yu demee noonu. mais nag heureusement yàlla def tamit suturaal ñu ba li mu doon faju ci man yàlla dimbali na ko loolu tamit sant yàlla. noonu la ñu lay seet si ñëpp yal na yàlla am ci résultat. amiin parce que yaakaar dafa foor. dafa foor nit ki bu feebaree am ci yow ci yaakaar ni wéram yàlla mën na koo jaaree say loxo. yàlla bu yaakaar yi tas amiin kon professeur ñu lay bàyyi nga tàggoo beneen. jërëjëf sëñ Pape ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di nuyu mbokk internet yëpp. di wax ni daal ñi nga xamante ni am nañ calcul rénal ak ñi nga xam ne même amuñu ko dañuy faral di naan ndox bu bari parce que ndox bu bari moom day defar bari lu bari ci doomu aadama loolu daal moom ñu ngi koy dénk au minimum daal 2 litres yi ku ko mën a ëppal baax na ku ko mënta ëppal it lu mu gàtt 2 litres yi moom la koy naan par jour. salaamaaleykum loolu garab la waaw jërëjëf garab la.